ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما صدق الله المولانا العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم صل على bandiraɓe ene wayno maayo waɗi ndiyam dokkodiren ɗo haqqillaji seeɗa kono jontaɗo to cuuɗi meɗen cubalel wuuro kunta jaɓɓe hamme cubballo monsieur le ministre mo ganduɗa yero hamme diallo ko jontaɗo e nder lawgo jontaɗo e nder région de Fulof jontaɗo nder leydi Sénégal wonko waɗi e nder leydi ndi Oumar Doro Kume yero hamme diallo yimɓe fof ne gandi darde mum ha tengti e nder enɗam makko eɗen gandi Demba Mbayi ko président fedde Thiès cubalel naaɓe ko fedde ancien e nder cubalel nanɗo gande noon télévision mo haalirde e Top FM nanɗo jontaɗo biyeteɗo Oumar Doro Kume Pulagu nanɗo monsieur le maire wiya yettima e ɗum ɗon mbaɗa andi e Diary Diawo madame le maire a wiyama bis ko ganduɗa hande nani ko koɗen mat no ganduɗaɗo sarkoɗude mawɗo meɗen salaamaaleykum li may njëkk a def ma ne woon leen kaay leen Malika ngeen bañ ngeen bañ kon mënuñ ma ci dara yéen a bëgg Malika Aliou Diallo yàlla na ko yàlla yërëm Aliou Diallo yàlla yurmo yaa nekkoon na président des délégués de quartier de Malika wonno président délégué de quartier fop ñuy wax Kër Massar ak Malika wiye Kër Massar Malika mun ma maire mo maire lu jóge Kër Massar ko ummi Kër Massar billaay suur na kanko haari ɗum kanko Aliou su ma amee benn pepp Malika so dañi abbere wotere Malika doy na Malika amul ségrégation boo ko liggéeyee man ngaa dem ba nekk délégué des président des délégués de quartier on est un village très démocratique maa ngi leen di ñaan mo ñaago en amuñu xejji amuñu seen ku nekk ci dëgg rek la ñu bëgg fii ñëw naa fi campagne électorale sama premier mandat ñu ne ma ñun de xamuñu la waaye puisque sëñ Ablaye xalifa général mooy sa wasila yow la ñuy voteel ndaxte moo ñu goreel fii mooy délégué de quartier bu Touba Malika. Macha Allah. Allah wadi do. Amin amin. boo amee la ci yokk la yokk ci mooy sëriñ bi ñu door a yéegal drapeau di sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Limam
waroo wax sax ñu ciy teg da nga xam ne ni mu demee rek la waaye jëmm ji ñu taxawal muy Baba mën nañu wax tàmbalee wax heure bi ba jëm ngoon te duñu nopp ci moom ndax baaxam yaram tegginam Baba yal na nekk sa njiglaay lii ñu lay waajal yal na nekk sa njiglaay dog itam njabootam ñu ci armée li Malick may ñi ñaan quartier yi na ngeen ànd bennoo ci la lépp nekk yaa man mënoo amul benn sens yàlla rek a man mais nag ki dëkk bi wóolu ki askan wi wóolu moom la ñuy teg ki askan wi wóolu quartier am wóolu ko kooku la ñuy teg bu mu ànd ak xuloo bu mu ànd ak xeex bu mu ànd ak saaga Sénégal passé na loolu Njaago sax nekk na chef de quartier Malick Njaago mu ngi fi nekk chef de quartier te quartier boobu suñuy waajur ñoo ko tuddee quartier Njaago ndax rek yaatal leen fi seen man ak seen alal ñu bàyyi leen fa kon Malick ñun amuñu yooyu problème baissez tous vos koras frappez balafon rouge à rougir le temps de la brousse devant fédération dissipant les ténèbres soleil sur notre terre soleil sur notre espoir debout frères, voici l'Afrique rassemblée. Filme le mouvement revers, épaule contre épaule, même plus de frères, Sénégalais debout. Unissons la mer et les sources, unissons la terre et la forêt. Salut Afrique le Nord. Ousmane xaaral ma ñëw dugal affaire bi fële. bala may wax waxu kontaan damay wax waxu wareef musiba bu am bala agsi ci mairie dafa war a jaar ci quartier ñu lijjanti ko ba mu sotti alhamdulilah su sottiwul mu ëgsi ci man su ma ko mënee sotti alhamdulilah su ma ko mën mu jàll ci kaw kon ku fi nekk délégué de quartier dafa war a déggoo ak maire fii ñuy monter délégué de quartier duñu wax première deuxième troisième délégué de quartier ay délégué de quartier jaar nañ fi ñoo wut seen tur tudde ko Touba toftal ci Malika te fekkewuma bu ñuy voté ñu dem inscrire ci liste électorale bu Malika lu ñu xewle dem wax ko waa Malika gis nga fiil gi li muy bon waa Malika ko fi def bi ñuy door a door ay fiilu courant lañ doon teg ci suuf am na fas yu ci dee Gassama moo fi amoon benn teen du mooy ñaan monsieur le maire may ñu eau de javel ñu def ko ci teen bi bu ñu demee bay ubbi robinet Mali ko fay def nit nag du bàyyi ba taax mi sotti andiwul birig rootul ni maa ko moom loolu yenuwul maanaam li ma leen wax rek moo ci am ñun amuñu xejj ak seen toutes les ethnies du Sénégal ñu ngi Mali fi am fi responsabilité loolu intéressé wuñu li ñu intéressé mooy ku goree di sax l'islam a gën a sànni parce que goree di mooy fen njaaloo ak sàcc ak fen ba ñu àndee njaaloo ni yàlla baal ma naa ni mu ne ko baal naa la sàcc ni ko dama jaaxle woon def nii baal naa la ba fen waxee ba ubbee gémmiñ da koy noppil yow da ngay fen kon ñun dañu bëgg kii mun naa wàcc yàlla taaw bi ñu xamante ëppul juróomi at ay jàngale ma doon yëgal si ànd ak yow waaye gis nga nit bu xeloo jóg di daw may ko tuuti rek na mu mane lay doxale kii ni mu mane moom la doxale keneen na mu mane la noonu la doxale
waaye ku jël baaraam nag dugal ko sa bët da ngay jàpp baaraam bi doo ko dam mais ko naan taw yóbbul sa baaraam na le kon Kaaw xamal ni doo wéet ci sa délégué de quartier. jërëjëf. teraanga bi da nga ma koo ji te sa xel nekkul ci délégué de quartier. wóor na yàlla ni bu doon keneen la du ma ñëw parce que damaa joxe sama baat mais ba ma ne boo ñëwee moo may gënal fajar laa jóge Ndiassane yàlla na la jig di nga ilif nag ñëpp dof beeg saay beeg borom xel mu neex mi borom xel mu naq waaye yaa jaboote man léeg-léeg rëkk biñ may rëkk ñi ma àndal ñoo ma koy rëkk mais damay mën naan rek daal di continuer waaye nag bu ñu bëggee dagg baat bi man leen du ko dagg li ma bëgg wax ci yow dama koy bañ wax ñu naan dama laa faral man faraluma kenn waaye damay xool koo xam ni soo fi nekkul mu man laa taxawal te yaakaar naa ko ci yow te doxe nga ko waxe nga ko yéene nga ma nag loo xam ne sax man xawuma ko parce que ka nga gën a yaakaar ci sëriñ di xaajugu di jël nga ma ne ma kii mooy suñu yaakaaru koñ ca dëkk ba nañ dem nga nuyu ji kon damay delloo baag bi ci ndaali rek te di la ñaanal yàlla bu la ca topp li ñuy séentu ci yow fii yàlla na nga ko doxal ànd ak nag wutal ay collaborateur parce que boo wutul collaborateur boo juumee yow doo nga juum boo wootee ay collaborateur nag boo juumee ñëpp a juum te ñëpp nag bu ñu amee xel mu defee du ñu juum maa ngi leen di sant di leen gërëm xàmmee ñëpp su ma tuddee kenn damay tudd ñëpp mais Kaaw ci tooñante dañu xamante sant bi mënu si ma ne ko si de moo jaani man ñaari ndijaay laa am demal Kër Massar ku sant Dia sama yaay Jalla sant ku sant si sama maam bu jigéen sëriñam bi sant si juddu jur chef de village Kër Massar moo génn àddina sama maam bi sant Dia joo kon ñaari ku fi sant si ak Dia Kër Massar sama ndijaay nga man leen nag boo boolee Dia ak si muy jaasi rey nit rek ngeen mar waaye kii bokku ci ku baax a ngi nii ku yaatoo ngi nii dem leen Kër Massar dañ doon wax naan pourquoi ngay ñibbi Malika man dañ ma fa yaarluwaani woon lu tax ngay ñibbi Malika mun na woon a toog Kër Massar nga nekk meeru Kër Massar maa leen gën a xam Kër Massar fa laa juddoo fa laa yaroo guy ya ak manga yu dee mun naa leen sampaat fa ñu nekkoon fa laa duggee école primaire foofa dama leen a xam ñoom dañoo bëggoon ma ñëw nekk léegi la fa benn kilifa gaañu dañ ma ne xaw ma fooy dem mais na nga ñëw ci dëj bi léegi kon Kaaw Kër Massar dinaa la fa taxawal fii ci Malika dinaa la téye asalaamaaleykum